une ecstasy gao bukona nol ki sumalambao drugs are almost free gao da yuti bari di chao une ecstasy gao bukona nol ki sumalambao drugs are almost free gao da yuti bari di chao linga la ni du purio baiko dina la taka lexa sako baiko dusa harite dusa anando baiko isawe kuyaramga ako yo yohana nandulo nandulo mangi gao jina basa tahut madao yo happy pc full of energy party pesu badumo musanyaka energy but let me tell you something pills are no good you will get nothing drugs are no good smajele drugs see melni lu my pese help man ke accident rip ya kese siraburu huti endo dolo lemunumbrie mbono angana wutu manandoho anampakile nyimen soho amawari kanyange ngabo amawari fanu ngabo asute ngaho ime moho keni keta ono kilun koho baiko linga ilani dupurio baiko dinalataga leksa sako baiko dusa harite dusa anando asuni baba sister ya lu mulai namanya ini lu fadah memang ini ya nah emang sih lijen dewa liham gak wah asan kayak emang asan mana kau kau wah kok ngomong sih jalan deh ya semua deh wala like kau kon man yo yo man jahal gak mada asu bab talu dilen wah wah nah lo kofi I told you manjala man fosong di direk lah muna dila sister ay yen ki dafa nyongen bi aku sikir bi muteju obviously dafa hat hit na minut kok yow kon lolou kessa la walé kaw wax ma yow légui wax ma yow fan nga duggal kaw fen fen man rek ak suma ay tif taf rek djel ko yom ko ci chill spot si on star nga yom ko ci biji ci restaurant yi boutam yi ubeku fum na ngeen ki dafa xam gambier de amul sen time amul sen jot yow naké ban ban nga de yow lolé wote naké deugal ci yow de tejal ma tey yow feta wala la takal wala chat di la duga wa ñam bi amna solo wa keer bi jamm ak salam bu fi neega mo uppa kilo ciep gis nga nak tan jay mété wul mbirde musuma xamné ka mu na melni ci aduna ku cool la fum né ni man may suma rayat han fuma dem mu fa lum am mak mom luma am mak mom dafa né listo fi yow dafa jek jek rek cieñ dila respect respect yo xamné asu di doon déma ma toga mu né yow fek ñewlo ñu dañ la xaar ataya nak adam asu baba connection la ah connection bi for nak luma ko jangal la ak comme luma ko di tic ci biti fu nga ci def li dé cina mo suma xamone kon ma tel ko tele mané ki dañu joxati problème fi bir gamé yeen soone némé alhamdullilah rabbil alamin dal mom su ñëwé dal lekam mom na lolu téggu ak yoy non everything mu ngi oké wa wa yow asan lek kay wax ma asan yow mba mayu lo suma kaw gel jigen ba ya ban dang ma musa gisé jigen luma nak ma adresse gis nga kaw kaw bu ko may jigen ni gambia dé kaw dafa garaw gis nga man ak mom ñoo bokk ma la ko gëna kaw lum garawé foota mom ñepp la mom lañ koy jowé ken dem na kër bu nekk fëga nañ fa mënu fexé ba am jabar kon nak bu nangu mu gañ fi doomi jamm no way nahari na dere nak way amul problème gis nga man ay affaire yi jigen ak yoonu man ñun bokkuñ ci xamal ko dekk bi rek muy enjoy dem ci beach bi di lekka yi neex ci restaurant yi lolu kessé la amul kessé su passé lolu mom xana ñu ñew fi naan suñu ataya lekka be bele te dañelaw ma or na yag na way yow bul worry man I have cow under control halal mom xamna tay lay tay sama yel la study la ka english wo loxo bo ma ci jaxali ma nga dega mu na ay yaro nga yaw yap ko set yap ko set no ken de yow ci tay ma ñu yow ya na la fay yow wa wa bi lay kontan na ci yow ko mune faye nga mune faye yaro lan la la wax waxuma la bayil dima top lan la la wax pour top bi ngumay top lo may topé ni dima har ci jallu heri ni lan la yoro ngey dal batou mu ne keda pourquoi pour mo ele batou lo may haré la ko xam depuis kélo bi depuis heri bi la bayi sa mam
depuis hex bi la bayyi samaan bari fu mo ndaw mo lukuma ni ngay yena yal fata pour mu yé mo lukuma ndi lutax ngay won nit ñi ñu ñew di atté ma ngi nokk kujali lan mo ci nekk sa yoon lan mo la ci metti yow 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 nga jël kujali yalli ba yalli ba fay at yaablo ya yakati kelo kelo na fala bay kelo dafa am ndir kujali mu musawole wé kujali mu kambano lan la gorlu wala jigen la kujali musawole wala kambano la man bayina la dé même bu féké ni da ngay joy man sama dohan ak yow li nga ci doon ñam ñam nga ko ci man leneen li ci dess de dencal nako kenen li nga doon ñam ci man ñam nga ko eh kana kumbo way na na yambula nga doobula abula la ale ta et puis baye ko ma top tamit eh kana kumbo de mam faha mam molbe ko ya dela subhanallah muso muso mol bi jibe ni ni ngi ngi hol ni ni ngi ngi hol wanalam aliñ jibe xayam bulale passi yow da nga ñuul sa karaw defu ñuul sa karaw yeb defu ñuul fo am karaw defu ñuul legi yow nga ñuul bu mole fi coura bu coupé du mole gis goudi gel bu hess lay wër legi ko ñaani gel bu hess eh nga muso ndam munol nga ko ndam munol nga ko walu lo wax ndam munol munna diw ki has hey bobu day hasaw esulo way ngo yesta way muso way ay mbula mbula la xey break up break up aduna alahira mbula muso muso ani yoro abanta fere jehna tak muno waxati bama zere la li nga don ñam ci man ñam nga ko ci man jeexna li ci def dama koy dencal kenen ko yara yara ngalam muso ma kana kumba way ani yeen telem muso itemu ke say itemu ke nanya wo baru niya taral eh kana sifar di muso mbula ngo yembula leg man nobo leg man yow da nga man xamna da nga nop kujali ba leg billahi da nga nop kujali ba leg man do fuma de mo kujali ga de billahi le kanu kujali mo xaru toñale mo le kanu le kanu ba ko le yar wewa ma ko le kanu leg miya miya ma kanu me boute la miya miya ma kanu me boute la say say me boute la say ale wewa ma